abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin alhaadi almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri qadimihi dil habli almatin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara yéen mbokk yi ñu bokkal université bi ñëpp di jiital ci nuyoo yi ak ziyaare yi nag kilifa kër gi di sëriñ Abdoulaye Diop Bichri ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara waaye itam di teg nuyoo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal nekk ci université bi ci loxol jëwriñ Cheikh Abdoul Qadir Fall mu jàllaleel ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. bu ko defee kon ñu daal di tabbi ci darsu bi. kon mbokk yi dellu siwaat nañ ci suñu jataay bii ñuy baaxoo amal duppe ko jalsatul ilm di jataayu xam-xam ngeen di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Mame Mor Fall Al-Khadimi ñu di ci jël ay bind yu aju ci matière bu am solo bi di naxwu te mooy grammaire arabe. bu ko defee kon ñu fàttali ni suñu dars bii nga xam ne moo weesu moom lañ mujjoon a jàng ñi ngi ci amoon tamrin maanaam ak tàggatu muy lu aju woon ci ay tamarin yoo xam ni ay tàggatu yoo xam ne dafa aju ci ay jumla yoo xam ni moom la ñu doon ràññetle. jumla yooyu nag dafa composé maanaa xeeti asmaaw yi maanaa xeeti tur yi ci diggante asmaul ashxaas mooy turi jëmm yi ak asmaul xayawaan turi mala yi ak asmaul nabaat turi gàncax yi waaye ak asmaul jamaadaat turi jamaat yi. kon ñu jàngoon ko ci bunt bi nga xam ne moom la ñu weesu woon ngir ràññetle mbooleem xeeti isim yi nga xam ne ñoo aju ci xeeti jumla yooyu. bu ko defee kon ñu daal di ñëw ci suñu darsu tey. bu ko defee nag suñu bindu tey moom itam tamrin lañ ci am muy exercice bu ñaareel bi tàggatu gu ñaareel gi. bu ko defee moom itam dañ ci jàng ay jumla yoo xam ni itam dafa composé woo ci ñetti xeeti baat yi nga xam ni moo am ci làkku arab. ndax buñ ne alkalimata mooy baat ci arab dañuy wax ni alkalimatu thalathatu anwaa baat ci làkku arab ñetti xeet la. am na lu ñuy tuddee ism mooy tur ak ñeenti xeet yi nga xam ne moom la am na lu ñuy tuddee fi'al ak xeet yi nga xam ne moom la am na lu ñuy tuddee xaraf ak xeet yi nga xam ne moom la am. kon suñu tàggatu bii ñuy am tey ci li muy aju mooy maanaa ay xeet ci baat yi nga xam ne ñoo am xeeti baat yi kon la ñu am ci tàggatu. mu ni kon tamrin ak tàggatu mu ni iqra jàngal al jumala jumla ya al aatiyati ya aji dikk mu ni na nga jàng jumla yi nga xam ne ñooy ñëw. wa mayiz ràññeet leel al asmaa isim ya wal afaala ak fi'al ya wal xurufa ak xaraf ya. mu ni na nga jàng jumla yi nga xam ne mooy ñëw te nga ràññeetle isim yi nga xam ne ñoo ci nekk waaye nga ràññeetle fi'al yi nga xam ne ñoo ci nekk waaye nga ràññeetle xaraf yi nga xam ne itam ñoo ci nekk. mu ni yaftaxu dana ubbi muhammad al baaba bunt ba. mu ni muhammad dana ubbi bunt bi. mu ni yashtari dana jënd at taajiru commerçant ba al qutna wëtteen. mu ni commerçant bi dafay jënd wëtteen. mu ni yazra'u dana bay al fallaaxu baykat ba al qasaba bant suukar. mu ni baykat bi dafay bay bant suukar. mu ni yaqra'u dana jàng saidun said alkitaaba téere ba. mu ni said dafay jàng téere bi. mu ni yadxulu dana tàbbi alhawaau air bi fil xujrati ci biir saal bi. mu ni air bi dafay tàbbi ci biir saal bi. mu ni athamaru meññet mi yatasaaqatu dana rot alal ardi ci kaw suuf. mu ni meññet mi dafay ñor bay rot di wadd ci kaw suuf si.
mu ni athawru yëkk wi mooy nagu mag wi wala xar mu mag mi yaxrusu dana jeqi al arda suuf si mu ni yëkk wi dafay jeqi suuf si kon mu ni tusnau def na liggéey al ahdiyatu ay dàll minal jildi ci der nee na xeeti dàlli yi ñu ngi koy liggéey ci der mu ne al usuru picc mi yu garridu dana sab ala shajarati ca kaw garab ga mu ni picc mi ngi taxaw ci kaw garab gi di sab mu ni yadhabu dana dem al agniya way woomal ya ila Europa jëm Europe mu ni ñi nga xam ne ñooy way woomal yi dañuy tukki di dem Europe kon boo xoolee mboolem jumla yi nga xam ne moom la ñu am da ngay gis ni dafa lamboo jumla ju ci nekk dafay lamboo maanaa ism ak fi'al yenn ci jumla yi ci des moom day boole ñett yëpp day lamboo lisim mooy tur lamboo fi'al mooy jëf waaye itam lamboo xaraf mu ni nag ràññeetle bii mooy exercice bi nga xam ne moom nga am mooy tàggatu gi nga xam ne moom nga am bu ko defee jàngoon nga xeeti lisim xam nga lisim nu muy mel jàngoon nga xeeti fi'al jàngoon nga itam xeeti xaraf kon di nga mën a ràññeetle ci jumla yi ñu jàng lan moo ci fi'al ak lan moo ci xaraf ak lan moo ci lisim ni ma ko ñëwoon lisim moom mooy tur mooy lépp lu ñu tudd loolu lu am tur loolu lisim lañ ko tuddee moo xam muy turu nit wala muy turu mala wala muy turu gàncax fi'al nag moom mooy tekki jëf moo xam nag jëf ji dañ koy jëf ci ak teew wala ñu jëf ko ci ak passé wala ñu jëf ko ci loo xam ne luy dëkkmal si la wala li ñuy tudde xaraf moom itam day doog nekk baat boo xam ne dee su ko mën a jëfandikoo moom donc lu dul dañ koo tàbbal ci biir jumla mooy lu mel ni ki fi mu àndee ak xaraf mooy lu mel ni mu ne athamaru meññet mi yatasaqatu dana rot alal ard ci kaw suuf gis nga ala xaraf la gis nga ko moom la ñuy tuddee xarful jar nekk noonu itam lim ni tusnau def na liggéey al ahdiyatu ay dàll minal jildi ci der gis nga min ci xuruf yi la bokk moom itam waaye al usfuru picc mi yu garridu dana sab ala shajarati gis nga ala moom tamit ci xuruf yooyu la bokk moom tamit nekk noonu yadhabu dana dem al aghniya way woomal ya ila Europa gis nga ila tamit maanaam ci xuruf yooyu la bokk nekk noonu tamit yadxulu dana tabbi al hawaau air ba fil xujrati gis nga fii googu tamit ci xuruf yi la bokk kon loolu mooy li nga xam ne moom la jumal yi lamboo ci xeeti baat yi te mooy li ñu tuddee lisim ak li ñu tuddee fi'al ak li ñu tuddee xaraf kon bu ko defee dañuy daal di ñëw ci suñu tàggatu gu ñetteel ginnaaw boo xamee ne bàyyi ko nañ ci tamrin gu ñaareel gi mooy exercice bu ñaareel bi nga xam ne moom dafa nekk tamrin tamyizi nga xam ni tàggatu la goo xam ne dañ lay sant nga ràññetle daf la santoon nga ràññetle ci xeeti isim yi wala kon isim yi ak fi'al yi ak xaraf yi bu ko defee tamrin gu ñetteel gii mooy tàggatu gu ñetteel gii ñu am nag moom dafay nekk li ñu tuddee tamrin kitaab yi maanaam tàggatu lay doon koo xam ne dafay laaj nga bind moo tax mu ni nag iiti indil bi xam si jumalin ci juróomi jumla yoo xam ne mabdu atin yu ñu tàmbali la ñuy doon bi asma in ci ay isim yoo xam ni tadullu dana tegtale ala ashxaasin ci ay jëmm nee na da nga koy indil juróomi jumla yoo xam ni benn jumla bu ci nekk dafay tàmbalee ci turu jëmm lay tàmbalee waaye tantahi dana jeexe kullu waaxidatin benn bu nekk minha ci ñoom bismin ci isim joo xam ni yadullu dana tegtale ala xayawaanin ci mala kon da nga koy indil juróomi jumla yoo xam ni benn jumla bu ci nekk dafay tàmbalee ci turu jëmm lay tàmbalee waaye jumla boobu dafay jeexe ci turu xayawaan mooy turu mala loolu ngir ma jox la ci menn misaal ngir yeneen yi ci des nga mën koo indil sa bopp ci sa xelum bopp mooy lim ni jumla ji dafay tàmbalee ci turu jëmm jeexe ci turu mala mooy lu mel ni ki nga ni aliyun yarkabu alximaara ali turu jëmm la gis nga ko yarkabu dana war alximaara mbaam ma gis nga alximaar turu mala la gis nga ko tàmbalee na ci turu jëmm jeexe na ci turu mala gis nga kon loolu mooy tamrin gi noonu ngay def nag ba mat juróomi jumla gis nga am nga benn muy aliyun yarkabu alximaara gis nga aliyun turu jëmm la alximaara turu mala la mooy mbaam kon noonu ngay continuer nag indi dolli ci yeneen ñeenti jumla yoo xam ne yaa koy génn ci biir jumla yi nga jàngoon fexe ba mu tàmbalee ci turu jëmm jeexee ci turu mala waaye mu ne na nga indiwaat itam iiti indil bi xam si jumaleen ci yeneen juróomi jumla yoo xam ni tabtadi u dafay tàmbalee
bi asma in ci ay isim yoo xam ne tadulu day tegtale ala xayawaanin ci ay xayawaan mooy ay mala mu ni nanga ko indilaat nag yeneen juróomi jumla yoo xam ne jenn jumla ju ci nekk dafay tàmbalee ci turu mala waaye tantax yi day jeexee bismin ci isim joo xam ni yeddul day tegtale ala nabatin ci gàncax kon aw tadulu dana tegtale ala nabatin ci gàncax kon da nga koy indil yeneen juróomi jumla yoo xam ne jumla ju ci nekk dafay tàmbalee ci turu mala waaye jeexee ci turu gàncax loolu tamit ci misaal mooy lu mel ne nga ni alxisaanu yakulu ash-sha'ira ci misaal gis nga alxisaanu mooy fasu naaru góor gis nga moom turu mala la fas turu mala nga ni yakulu ash-sha'ira mooy pepp ma wala alqamha dugub ja gis nga xam ne yépp gàncax la kon da nga koy tàmbalee ci turu mala jeexale ko ci turu gàncax kon mën nga ni alxisaanu yakulu alqamha fasu naaru góor wi dafay lekk dugub ji gis nga boo ko defee nga def ko ba muy juróomi yoon moom itam nga def ko ba muy juróomi yoon jumla ju ci nekk day tàmbalee ci turu mala waaye daal di jeexee ci turu gàncax jox naa li ci mel ni misaal boo ko defee li ci des di nga ko mën a mottali juróomi jumla yu njëkk yi ma jëkkoon a wax moom benn bu ci nekk dafay tàmbalee ci turu jëmm jeexee ci turu mala bu ñaareel bi benn bu ci nekk dafay tàmbalee ci turu mala jeexee ci turu gàncax kon fukki jumla ngay am yoo xam ni da nga koy bind ngir ak tàggatu mu wone ni li nga jot a jàng ci ay duruus mi ngi dugg kon loolu mooy li nga xam ne kon moo aju ci suñu bindu tey ci téere bi di an-nahwul waadih kon nag bu ko defee mbokk yi ñu daal di tabbi ci suñu bindu ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy amal ci jotaay bi itam mu aju ci téere Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bii di Mulayyinu Sudur kon moom ñoo ngi ci bàyyee woon dars bi ñu mujjoon a am ci ay bis ci weesu mu doon sëriñ bi doon ñu jàngal li aju ci maanaa bàkkaar yu mag yi nga xam ne lim nañ ko ba muy ñaar fukk dars boobu lañ ci amoon kon ñu ñëw tey ci dars bi nga xam ne moo aju ci tuub nag ginnaaw bu bàkkaar yi jàllee tuub bàkkaar nag kon sëriñ bi ni faslun fi tawba kon lii ab dog la ab bunt la ci tuub mu ni fa tawbatul insaani fawran wajabat nadamatan ala dunubin qabuhat xaytu asa bi daaka dal jalaali laa xaytuma adarra bil amwaali aw ahlihi aw quutihi aw bil badan kama xakal xibrul yadaliyul fatin Sëriñ Tuubaa dafa wax ni fa tawbatul insaani tuubuk nit fawran ci lu gaaw wajabat war na nadaamatan ànd ak rëccu nag ala dunubin ci ay bakkaar yoo xam ne qabuhat bon na sëriñ bi nee na nit ki dafa war ci moom saa bu defee bakkaar mu daal di gaaw daal di koy tuub ca sansa mu daal di tuub bakkaar ba moo tax mu ne xaytu asa fu moy na bi daaka ci loolu dal jalaali borom màgg gi maanaam nit ki saa bu moyee suñu borom na daal di gaaw daal di tuub jéggalu suñu borom ca sanse mu ni laa waxuma nag xaytuma adarra fu loru na bil amwaali ca alal ya nee na waxuma ni nag koo xam ni def na bàkkaar ñàkk koo tuub waaye nuur ca bàkkaar ba suñu borom teg ko nattu nag ci alalam mu doog a tiit nag ni day dellu ca boromam commencé tuub nga xam ni moom daa loru moo tax muy tuub nga xam ne suñu borom da koo nattu ci alalam jëye wala ñu saisir ko wala nattu dal ko ci alalam daal ba tax xelam dal di dellu ci yàlla ndax nit ñaare saa bu amee jaaxle dana dellu ci suñu borom kon mu doog a nag tuub bàkkaar jàpp ni kon bàkkaar bi moo waral moy gi wala boog bàkkaar bi moo waral nattu bi nga xam ne moo ko dal mu daal di nag day tuub kon bu ko defee tuub googu day daal nekk tuub goo xam ne du nekk tuub ga gën moo li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis naan as-sabru inda sadmatil ula mooy nit ki muñ rek maanaam ki nga xam ne suñu borom daf koo teg nattu bu metti lool waaye jugul dal di koy muñ ca sansa waaye lu dul di ko naqarlu di mettitlu nattu bi ko suñu borom teg di ko naqarlu di ko mettitlu ba adduna bépp xam ne mi ngi koy naqarlu mi ngi koy mettitlu dem ba amatul pexe nag mu daal di soog ni maa ngi daal di far muñ comme nag mënatuma ci dara ni koo xam ne yàlla da koo nattu woon tey jii lenn ci ay cëram wala yàlla nattu ko ci jëmmam wala ci àllam wala ci lenn
mu di ko naqarlu du ko muñ benn yoon ba dem ba nag ñàkk pexe tax mu dal ni léegi nag damay far daal di muñ rek comme que awma pexe dinaa muñ. loolu taxul ñuy wax muñ. as-sabru inda sadmatil ula mooy fa yëf yi ne tëll rek ci sansa booba ngay muñ mu doog a tax ñuy wax muñ. nekk noonu itam tuub noonu la demee nit ki def bàkkaar ca sansa la ko war a tuub waaye du toog di muññandiku bàkkaar bi ba nattu topp ca bàkkaar ba mu doog ni day tuub. ndax bàkkaar dafay waral balaa day waral musiba. sëriñ Musaa Ka werakaanu sëriñ Tuubaa woo radiyallahu anhu dafay wax ni musiba yeeg balaa yi luñ bari bari bu leen ko sikk gaafi mooy yee ko ari. sëriñ Musaa Ka day wax ni musiba yeeg balaa yi luñ bari bari bu leen ko sikk gaafi mooy yee ko ari. kon musiba yeeg balaa yi yépp mooy gaafi mooy yee ko indi waaye lu ci mën a xew nit ki def ak mooy ca saasa dafa war a tuub dellu ca boromam balaa lor di ca tege wala leneen. loolu mooy tuub gi nga xam ne moo tax ñuy wax waaye du bàyyi ba loru rek ci ay alalam aw ahlihi wala ay ñoñam wala suñ borom teg ko musiba ci ñoñam maanaam musiba ci ak njabootam ak yu demee noonu mu daal di xam ni nag dafa mel ni bàkkaar bu mu defoon moo tax suñu borom teg ko lii mu daal di kon nag day daal di tuub dellu ci suñu borom ngir suñu borom mën koo teggil natt boobu. loolu tamit Sëriñ Tuubaa nee na taxul ñuy wax tuub kon tuub ca saasa moo tax ñuy wax waaye aw quutihi wala ab dundam wala sax suñu borom da ko nattu jëyee ci ab dundam nekk ay toolam antuwut wala lam yaakaaru na dundee suñu borom tàbbal ca jëyee loolu lépp rek mu daal di tiit nag fas yéene dellu ca suñu borom ngir jëyee ji ko suñu borom teg. loolu taxul ñuy wax mu ni aw bil badani wala sax ci yaramam nit ki dafa def bàkkaar ginnaaw ba suñu borom nattoo ko jàngoro ci yaramam wala yu demee noonu mu tiit xam ne bàkkaar bee ko waral mu ni kon day tuub dellu ci Yàlla waaye ba mu defee bàkkaar ba noppi suñu borom toftalu ko ca lenn luy nuru balaa bàyyi ko ak wéram fas yéene wut a tuub waaye ginnaaw ba mu demee ba suñu borom nattu ko ci yaramam mu jaaxle xamatut nu muy def mu ni day tuub. Sëriñ Tuubaa ni loolu taxul ñuy wax tuub kuy tuub da ngay tuub ngir jëm Yàlla ca saasa ba nga defee bàkkaar ba nga tuub ko waaye doo bàyyi ba lor topp ca bàkkaar ba nga doon ni da ngay tuub. mu ni kama xakaa ni ke ma ko nettilee alxibru fóori ba alyadaliyu kay ko jóg yadaali ma alimaamul yadaali moo ko nettali Muhammadul Yadaali mu ni alfatinu kay aji xel moom mi nga xam ne moom borom xel la. mu tekke ni bil i'tiraafi wa bil istigfaari aydan min ad-dunubi wal iktaari min at-tadarru'i wal inkisaari fi xaali ruxsatin wa fi ittiraari. sëriñ bi nee na ba tey itam ki nga xam ne dafa jukk ni day tuub na muy def mooy bil i'tiraafi mooy day ànd ak tudd bàkkaar ba mooy reconnaître ko. kuy tuub da ngay reconnaître bàkkaar tudd suñu borom bàkkaar bi ko di ko maa def nangam kat donte moo la ko gën a xam waaye nga tudd ko mooy wane ni nangu nga ni def nga ko suñu borom loolu koy gënal nga nangu ni def nga ko mooy tudd bàkkaar bi donte xam moo la ko gën a xam nga reconnaître bàkkaar bi kon. waaw bil istighfaar yi ànd ak jéggulu dal di jéggulu nag suñu borom ci mbooleem xeetu jéggale ni noo ko ko mënee ci toroxlu ci kanamam jàng alquran zikkar tudd yàlla jàng ay xasaayid tuub toroxlu ngir suñu borom mën laa jéggal bàkkaar bi. kon wa bil istighfaar yi ak ci jéggulu kon ay doon ba tey mina dunubi ca bàkkaar ya kon tuub jéggulu suñu borom tudd bàkkaar bi suñu borom mën laa jéggal bàkkaar yi. waaye wal iktaar yi ak baril mina tadarru ay ci toroxlu baril lool looy toroxlu wal inkisaar yi ak damm baril looy toroxlu di sukk di sujjóot ci sa kanamu boroom di damm lu di wane ni man duma dara lu dul ab jaam bu lott boo xam ne mënulu ma sama bopp dara maa ngi taxaw fi sa kanam yow suñu borom di la jéggulu bàkkaar bi nga xam ne moom laa def loolu day neex suñu borom lool. kon nee na da ngay boole tudd bàkkaar bi ak jéggulu suñu borom ak bari looy toroxlu ci ñaan ak dammulu ak wàcce sa bopp ci sa kanamu suñu borom sa kanamu borom. moo tax mu ni loolu da nga koy def fi xaali ruqsatin ci melaw ak jàppandi ci jamonoy ak jàppandi waaye wa fi turaarin ak ci ak loru nga xam ni loolu waxtu wam la yombee nga xam ni da ngaa def bàkkaar ba rek ca saase dara topp ca nga koy def dal di ko ca toftal. waaye wa fi turaarin ak jamono ba ngay loru sax du tee na nga ko def rek mooy ginnaaw ba nga xamee ni dem nga ba mënoo ñàkk bañ a tuub nga ni dinaa tuub ca saase nga ni dinaa tuub kon loolu itam benn mutu cee bàyyi ginnaaw ba nga xamee ni nit ki def na bàkkaar waaye tuubu ko ci saase ginnaaw ba mu dem ba loru sëriñ bi nee itam jamono ba muy lor itam na tuub rek ndax suñu borom moom mooy jéggale bàkkaar yépp inna allaha yaghfiru dhunuba jamia yàlla suñu borom bàkkaar yépp lay jéggale kon ab jéggale kon la. ba tey itam sëriñ bi nee na muy tuube bokk na ci mu'taqidan adama awdihi ila ma'siyatin ma daama hayyam musjala nee na mu tuub mu'taqidan di aji fas ci xolam adama awdihi ak ñàkk delloom
ila ma'siyatin jëm ci ak mooy mooy mu tuub fas ci xolam ni moom day dootu dellu mukk ci ak mooy maadaama li feek sax na xayyan di aji dund ni fii li feek maa ngi dund day dootuma defati ak mooy mos jalaa lu man di doon moom da ko mottalee bayit wi kon day fas ci xolam moom mi nga xam ne mooy tuub ni man de dootuma dellu mukk ci mooy gi nga xam ne moom laa defoon wala genn mooy sax dootuma ci dellu li feek maa ngi dund dootuma mooy suñu borom noonu la koy defee nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf laa misaal tuub ci ni day mel ni ku jog gi ci xalu sawara nga xam ne bu tegee tànkam ci xal wi bu ko teggee yaakaar naa ay caaxaan du tax mu tegaat ko ci sëriñ bi day wax ni noonu mooy al iqlaa mooy buddiku noonu la ñuy buddikoo ci bàkkaar nga xam ne da ngay mel ni ku joggi xalu sawara boo ci tegee sa tànk rek boo ko teggee moom dootoo ko ca tegaat nee na kon noonu la tuub mel xëy na kon dañuy taxawlu ci bunt boobu incha allah ngir waxtu bi xaw a xat ba beneen yoon incha allah ñu dellu si ci yeneen bunt yi incha allah kon ñoo ngi wàcc foofu suñu kàddu di baaluwaat ñëpp xaq tey baal ñëpp xaq di wax ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.